maa ngi fii di jël naaj tuuti ma bëgg a wax ak ñun tuuti balaa maa delluwaat si biir néeg bi tàppate leen vidéo bi séddoo ko ñu waxtaan tuuti Afrique ci mbiri réalité duur mbiri président ak nguur just réalité ñun maa tëdd fii di jël naaj ma ne ma ñëw ñu waxtaan tuuti bala maa demaat si biir néeg bi ya nothing to do with mbiri président and stuff no just waxtaan si ñun ya ñun allo léegi tey ñu ne ma randu téléphone bi jël téléphone teg ko sama kanam gi rek laa man ne ko nii jigéen naa fekk ma doon defal vidéo ñëw na jigéen naa fekk ma doon defal vidéo keroog ñëw na jigéen bu sant Diop jigéen naa fekk ma doon defal vidéo ñëw na lu muy wut fay ñëw seet pour mu defaral ma vidéo jigéen naa fekk ma doon defal vidéo keroog ñëw na Hafsa Diop ñëw na illa Hafsa Diop ñëw na guys Hafsa Diop ñëw na Hafsa Diop ñëw na mu ngi seetaan ma ko fàttee on block ma ko fàttee block saa wu duggee si live ma gis ko ma koy bëgg a block waaye ma senda naa ko mën a block waaye fi ne su ma ko bësee fa koy invite bul ñëw si invitation bi de ma laa bëgg a bës mu indi sa TikTok ma block la waaye mënuma laa block mu ngi lay yónnee invitation instead because mu ngi may wax ne invite this person xam nga su TikTok wanee nit ki te wanewul ko comme yeneen nit ñi comment nii wala nangam daf koy wane as an invite this person to talk or to come into the live and I'm not inviting you anyway but so it's not letting me to block you bul ñëw de bul dugg de invitation boobu mistake la bul dugg de Hafsa ma lay fàttee block su ma paree live waaye ma laa bëgg a block Hafsa naa fekk bu ma doon defal live ñëw na Hafsa Diop suma doom baay bu naa fekk ba ñëw na suma doom baay bu naa fekk ba ñëw na suma doom baay bu naa fekk ba ñëw na tàppate leen ko ma wax mbiri Afrique waaye du ma wax mbiri président or anything just reality ye ñun gëj naa wax ci loolu ye ñun reality président or not ye ñun suñ reality boo xam ne is nothing to do with président wala nangam ye Afrique surtout julli gi ñëw nii Afrique ye tàppate leen vidéo bi te séddoo ko su ngeen bëggee ma wax mbala Hafsa Diop naa fekk baa may seetaan I can't believe Hafsa Diop naa fekk baa may seetaan jigéen ñi naa fekk ma defaloon vidéo keroog guys jigéen bu sant Diop noonu sama doom baay bu naa fekk bi mu may seetaan waaye du tax jigéen bi saa ma ñëwee rek mu ñëw moo ma jaaxal jigéen ñi naa fekk ma defaloon vidéo keroog mu ngi ñëwaat di ma seetaan saa ma ñëwee rek mu ñëw te jigéen bi man lay gëñee fa fekk te naa fekk ba kaay dal ko oh non jigéen ñi naa fekk ba ak may defal vidéo pare ñëw di ma seetaan naaju jigéen ñi naa fekk ma doon defal vidéo mu ngi ñëw di ma seetaan waaye mu may seet ñëw ya nothing to do with ay président ak nangam maa gëj a def loolu ñu def vidéo bu gàtt te xam fayda rek ya ñu wax mbiri Afrique surtout julli gi ñëw nii ak just ñun africain suñ jikko yi yee boo xam ne it's nothing to do with blame président or blame minister or blame mbokk wala nangam ya dañuy take responsibility blame suñ bopp yeah because àdduna noonu la nit di barkeelee boppam mooy fay xool boppam xool yu mu war a blame boppam nekkul just di blame kële blame nguur blame lële blame mbokk blame nangam ya nga blame sa bopp tam dëgg la nguur gi ak mbokk yi ak ñun suñ nit ñi ñuy sequl ñoom ñu bëri war nañ leen a blame si ñun nuñ mel dëgg la but after soo blame da ngay ñëwaat sa bopp nga xool sa wàll si problème bi ya
so tapote leen te ngeen séddoo ko. You are a star, beautiful Ami. Thank you so much. Tapote leen te séddoo ko ma wax reality surtout julli gi ñëw ya. Mbala jos ma fàttali leen këpp bi ñu enjoy naaj bi dina koy yëg bañ a wax dara loo am fayda fàttali leen këpp yi rek gis ngeen ko jigéen bu naa fekk mënoon defal vidéo mu ngi may seetaan barki yàlla jigéen bi fa ma xiim jigéen bu sant Jóob te naa fekk defaloon ma live vidéo noonu mu ngi may seetaan again saa ma ñëwee mu ñëw suba jaam fajar ma génn exercise te xaajuma la moo tax exercise suma suba ak xam dimanche ak jaam yaa ñaaw get to hell yéen góor yi ma nopp te nëbb ma leen yëpp yaa ñaaw ngeen ma dee wax yaa ñaaw yàlla te góor ñi ma dee wax loolu si bëri mooy góor ñi dee bind si ron di ma ci sa numéro laa bëgg oh dama la dee tooñ sa vidéo di la ruube waaye ku la bëgg laa I love you nangam I'm like is that how you love somebody that's weird anyway tapote leen ko te seddoo ko su ngeen bëggee ñu waxtaan wala duñu waxtaan at all ma just won leen këpp bi su ngeen génnee si biti nuy mel wonderful that's it you are naturally beautiful thank you maa fi jàmm rek couscous cuckoo I don't know what that is cuckoo or couscous nag de I don't know kilum bind cuckoo na xawma couscous na xawma doo def vidéo booy lekk ankay dama ko gëj a def rek du saa yu ne laay lekk african lekk te su may lekk african lekk rek laa koy bëgg a def hello oh fa bëgg a ñëw bi that's fine you can come if you want to take your chair oh fa bëgg a ñëw ci toogum bi tubaab bi la mu ne mu ngay jël toogu bale benn toogu bu xomaag la de toogu tubaab bi ci laa tëdd seeno tubaab bee ko moom waaye you know fa doon ñëw de ma ne ko ndax nga bëgg a ñëw mooy tubaab bu góor ma leen wax ne keroog fa mandi woon gis ma may dem mu lëngaama ma di may fóon moom la daf dee ñëw tëdd fii vidéo bu may lekk dama ko dee def bot su ma lekkee african lekk laa ko dee gën a bëgg a def you know fàttali leen cosaan yeah not like su may lekk yeneen lekk you know moo tax soo léegi ba su ma toggatee koŋ maa ngi amee suma koŋ bi gëj naa ko togg fan yi su ma ko toggatee fan yi naa ñëw incha allahu ngeen gis ma léegi du ngeen tapoté te séddoo ah te jëndal seen jabar yi këpp ay waay dee ko de bëgg naa ko what the xanaa yow doy lekkee la ko man nga bëgg ni ma seetaan may lekkee la ko du ma koy bëgg a def bu dul lekki africain ay salaat ak yooyu di ciy neex lekki africain rek lay neex da mën a def loxo yi noonu di wax nag di kultu problème yi Afrique yi nag di lekk waaye yéen ni ngeen mel leen askan wi rek Macky Sall moos nangam ak ki nangam
bu leen fàtte këpp yi si julli gi ngeen jënd seen jabar yi gis nga ko su woowee lay gën a nooy ta neex këpp bi su woowee lay gën a sexy ya soo buggee nga tooyal ko tam mu gën a sexy mooy këpp moo soloon si vidéo bi waxam lu ma déggoon fa ne noise la bu gune yi def or something but Fatou sax ñëw aadi rek ñëw Fatou léegi tee mu ñëw masala yàlla na yàlla yokk wér amiin léegi du ngeen bës ta seedoo vidéo bi bu ngeen jëndute ngeen bës ta seedoo vidéo bi ma jaay duma wax mbiri Afrique lu ma bëggoon a wax is nothing to do politique wala nangam it was just ñun ñu jël responsibility surtout julli gi ñëw nii ñun lu bari lañ mën a jànge si julli gi ak yeneen ya so dama bëggoon wax si Afrique ak ñun lu tax ba duñ dee mën a xegg fu ñu war a xegg loo xam ne is nothing to do with président wala nangam gëj naa def façon wax yooyu bo su ma seddoo vidéo bi tàppatewu leen vidéo bi ma jos fàttali leen këpp bi andaste danga ma neex thank you so guys su ngeen tàppatewu vidéo bi ma fàttali leen këpp bi ak ceen yi rek këpp baa ngi naaw si kaw nag ndax sama bopp bi fa leer ba pare te kawar gi te bopp bi rëyut te bopp bi leer te këpp bi mbaxana bi dafa yaatu soo xamee bopp bu rëy bul jaaxle na la xem tubaab bàyyi wax si téléphone këpp may jéema style ni la ma ree jàppee sax te mënuma si style këpp dara di jaay këpp te mënuma style këpp tubaab bàyyi wax si téléphone we the work is how much in euro dana war a nekk 100 ak €ñeent këpp bi ak pose bi yëpp këpp bi moo gën a gudd nii suma bos dama ko dog moo tax $20 la këpp bi ak pose bi yëpp dana war a nekk 100 ak $40 140 foog naa waxtu julli jumaa la ñu bari ñu ngi julli ji right now wala di ñibbi wala di xañ waxtu xañ la tam waaw moo tax kay waxtu xañ la njaayeen ni yëpp a ngi xañ te man ngeen di wax ne maa bëgg lekk yéen ñëpp a ngi xañ fi ne nii ne yereng surtout waa Afrique ci bu ndaw ne fii waaye fa metti oh my god kaay nu añ tata wax naa leen ne gaañ looy lekk noonu kaay ñu añ tata ngi ni la tëdd file di jël naaj ci toogu tubaab bi la toogu suma dëkkandoor bi la ab toogu bi yàgg la ba maxe toogu bi de xam na ñaata at ci gannaaw fi këpp baa ngi nii di nooy di neex guys
di noo di neex. Ceebu jën. Ceebu jën mën naa ko waaye mënuma ko bu baax comme ceebu sénégalais yooyu ak kan neex. ceebu sénégalais yooyu nu mu neexee noonu la bonee ci yaram nag diw gu bon la ñuy use duñ use olive oil ñun ñu bëri surtout ñu ne Afrique ba pare nag sotti si lu doon ajaax ak kig maseeg lu ne ba muy reye waaye ak kan neex nag fii sax lekk yu neex yu bari baaxut si yaram ay pizza yeeg yooyu juice yeeg ice cream yëpp baaxut lekk bu neex gu bari baaxut si yaram yu ci bari duy baax si yaram lekk bu neex te baax si yaram xam na waaye bari wut de yu si bari baaxut si yaram surtout bu sa gémmiñ ngi minute lekk gu baax si yaram you know su minute lekk lu lewet lu baax kaay ay suppu kanja oh my god that's nice suppu kanja baax na si yaram su fekkee xamul ay kick masi yu bari ak lifin yu bari ajaaye yeneen yu bari yooyu diwtiir yi bu dee diwtiir bu baax la wala diwtiir bu bari wut su dee bu bon la sax su dee bari wut ya waaye kanja gi ak a baax si yaram kanja ku koy lekk semaine bu ne ay ñaari yoon loolu rek boo koy lekk cancer fa lay sori yeneen ak yeneen i feebar sori la ba pare sa yaram yi dana rafet fa ngelaw kanja boo koy lekk semaine bu ne ñaari yoon loolu rek oh is the best kanja boot ñu bari duñ koy lekkee noonu surtout sénégalais xat ak xat la ñuy lekk kanja sénégalais lu ñuy dëkkee mooy ceeb te ceeb bi lañ war a randu waaye ceeb bi la ñuy dëkkee te duñ jënd olive oil fa ñu wax ne loolu fa seer waaye xam nañ njëgi xeesal xam nañ njëgi mbaraan ay jigéen xam nañ njëgi leneen ak leneen waaye xamuñ njëgi olive oil léegi duñ jënd olive oil te duñ bàyyi ceeb fa ñu wax ne fa ñuy dëkkee ceeb te duñ jënd olive oil te olive oil sax bu faam bu baax ak bu bon xam na olive oil bu jaxas olive oil pire boo ko dugalee ci fridge bu fanaanee fay sedd mel ni lu woy comme soow noonu ngay xam ne olive oil bi baax na ya léegi du ngeen jënd olive oil bu bon sax de waxuma la ak bu baax nag ba pare ngeen dëkkee diw yi Afrique yi cancer nit nii ya surtout diw yi ñuy jógee ci gutt yu rëy yi ñuy jaay ci marché bi di ko natt diw yooyu mooy gën a raye yooyu moom du diw di lu kenn xam ya ngeen dëkkee diw yooyu waaw ba pare nag jël tamaate luqati bu ñuul bu bon bu ñuy jaay Afrique noonu nga xam ne daf di am chimical ba tax mu ñuulee noonu nga jël ko nag fry tamaate bi ba nga xam ne fay joxe cancer tamaate boo ko fry bu bari fay reye ya laa jël borom xam-xam yëpp ngeen rosi ko fry ko mu yàgg ba ñuul kukku ngeen jël diw gi sax su tàngee ba fay reye ya even buy olive oil la sax warta tàng ba xëpp yenn tàng yi ya even jën yi sax boo ko frayee yenn fray yu xëpp yi du baaxati baaxaay bi fay wàññeeku ya ngeen jël yëpp fray soble si boo ko frayee ba xëpp baaxaay bi yëpp ay dem nga toggaloo ko ngeen jël yëpp def ko noonu ba baaxaay bi yëpp dem lajum ñu ngeen togg ko togg bu xëpp ba baaxaay bi yëpp dem ngeen jël nag yàq ransale nag bool ba rafet ba bugga dee neex ba te fekk vitamine yëpp dem nañ waaw ba genn wàll si des wala genn wàll gi jën boo koy togg fukki minute ak juróom waru koo romb lajum boo koy togg fukki minute ak juróom waru koo romb ay supame ak batanse ak yooyu noonu yëpp warta romb fukki minute ak juróom mbala ñaar fukki minute yi bu mu ko xeeg sax ya fay ñor bu ñoree ba xem noonu rek si lay baax waaye ngeen koy baxal ba ñor ba xëpp carotte ba nag ngeen baxal ko ba ñor ba xëpp
soble sa ngeen baxal ko fry ko ba baaxaay ba yëpp naaw soble bu ñorut moo gën a baax si yaram wala nga fry ko togg bu xem rek ya waaye du ngeen ko def léegi bu ngeen toggee ceeb bi ba yàq ko ngeen a war a dagg soble bu ñorut sànni ko si kaw kon dagg ay kakumba sànni ko si kaw dégg nga salade sax ngeen def ko si dégg nga carotte ngeen gireeta carotte bu ñorut bi gireeta ko ni su def si kaw ay yenn vitamine tuuti boog waaye déedéet yëpp ngeen di jël fry ko togg ko bam over togg léegi that's fine waaye léegi beneen yoon ngeen a war a jël salade bi ngeen defar salade ak jën you know boo xam ne togg leen salade bi obviously salade kenn du ko togg carotte bi bu leen ko togg ngeen gireeta ko ni ak gireeta bi you know jënd supame gireeta ko xam nga lu ma def ko ci salade bi fere ay tomate ay kakumba yëpp def si ngeen jël jën yi lakk ko lakk bu xem nii rek bu leen ko fry sax def si suy ci seen limon you know def si tuuti xorom ak limon suy su la neexee nga def beneen seasoning si jën bi sax you know salade bi laa nga def si limon ak xorom def ci tuuti poobar soo xamee olive oil nga def si boo ko xamuta nga bàyyi ko noonu ya salade bi nga mariner ko loolu limon xorom poobar day neex te baax si yaram teg sa jën si kawam suy sa limon def sa kekumba yëpp yéen yi ngeen a war a def loolu ngeen xañee ko war a reeree ko waaye du ngeen ko def këri famille sax fay war di def loolu yéen ni mbala ñu togg laax bu parce que laax sax baax na si yaram bu amul sukkur bu bari nga def ci buy ak yooyu noonu yëpp waaye déedéet ngeen di dëkkee ceeb ku gën a saf la ceeb di concours diw bu sama gën a saf diw fi dàq ceeb moo tax ngeen di am cancer di dee Sénégal léegi ñëppay dee kenn duy gudd fan Gambie sax tane recycle ko nga seet Gambie ñooy gën a gudd fan tuuti Sénégal ndik ceeb yu dul jeex Sénégal xaru Sénégal xamuñ ngéwul gu baax xamuñ docteur xamuñ hôpital yu baax comme Gambie ba pare na duñ lekk lu baax ñuy xaru fara mu leer leen ne buñ feebaree duñ faju ba pare ñu continuer di lekk lu bon so yéen ñi bind kaay xañ nii boytu leen de man bëgg naa lekk waaye du may xaru de su ma lekkee loo xam ne wóor na ma li baaxul si yaram may ëytu dem lekk yeneen yu baax si yaram ñëwaat lekkaat lu baaxul si yaram lekk yeneen yu baax si yaram nga jaxase at least you know anyway man biri julli gi laa bëggoon a wax sax waaye maa ngi dem because nekku leen di tapoter vidéo bi di ko séddoo so jërëjëf yéen ñeent ñi ko séddoo ak yéen ñi ko tapate but kii xamalum bind ne but we eat well waaw ñi nga xam ne fa ñuy oytu yi ma la wax ni ñi ngi lekk-lekk bu baax ñi du lekk-lekk bu baax mooy ñi nga xam ne suñu xëyee lekk mburu ak beurre wala mburu ak café mburu ak ndambe bi sax mburu bi baaxul waaye ndambe bi sookee surtout buñ ci defut diw yu bon yu ma lay wax ni defuñ ci ay ajaay yu bon yeeg yooyu ñebbe bi rek baax na ye wala bu dee mburu ton la jën baax na waaye diw yu bon yi ñu koy toggee ak ajaay yu bon yi ñu koy toggee mooy problème ya waaye mburu bi tam baaxul nga dëkkee ko bu set mburu baaxul nga wax di dëkkee laax fonde cere yooyu moo gën mburu bi boo koy lekk semaine bi benn yoon wala ñaar doy na yeneen ñeenti fan yi ci semaine bi wala juróom nga lekk ko lekk gu baax muy laax wala fonde wala oat wala nga ndekkee fruit maanaam ndekkee banana pomme mbala xaal wala saraat loo xam rek nga lekk ci ñett wala ñeent ba sa biir di fees ya nga naan ndox xaar baxañ loolu moo gën nga xëy ndekkee mburu bu set beurre yi fay rey beurre bu baax yombut fii sax fa seer te yombut beurre yi ñu jaay Afrique yëpp ay rey surtout beurre yi yomb yi ñu def ci pot yu noo yooyu nga xam ne ngay luqati rek mu topp la beurre yooyu fay joxe cancer di joxe feebari xol laajte ko fii sax fañ la koy wax xam na fi kay reye
fat chocolat yi fay reye fat mayonnaise yi di reye waaw mayonnaise bu baax fa wuteeg mayonnaise bu bon fii sax fañ la koy wax diwlin gi ñuy jagaree mayonnaise bi diw gu bon la ñuy use jëngate ko tegal la surtout yi ñëw Afrique ñi di ko jaay noonu Afrique xam nga lu bon lu ne dabul bi mooy ñëw Afrique lu gën a bon li moo fay ñëw yeneen yu bon yi ñëw fii yu gën a bon yi ñu indi ko Afrique ndax Afrique bagage yu bari ñu ngi koy jaay foofu rek nga koy gis bi ko fii ñoo dul nangu sax mu dugg fii seen nguur gi buñ la jàppee ngay jaay yeneen bagage yi fañ lay tëj duñ nangu sax mu dugg ndax xam nañ ne fay rey waaye Afrique seen nguur gi lu dugg rek baax na seen yoon néew si loolu mooy problème bi soo yow yaa war a moytu allo I love you thank you so noonu la allo Basiru so Afrique lekk yi moo ñuy rey number one fii sax tubaab yu bari lekk yu bon yi moo leen di rey fii tubaab yu bari yu xamul li ma lay wax nii fa ñuy dee ñoom it xam cancer xam feebar dee ngir lekk yu bon ye tubaab yi xam li ma lay wax nii ñoom fañ ciy def ay vidéo di jàngale aka di ko moytu you're welcome te tubaab yooyu mooy tubaab yu xam wérgu yaram yi fa ñuy dund wa lu xam téeméeri at xam na benn meerab tubaab boo xam dama ko dee topp suñ ko laajee noo def ba xam téeméeri at mu ne xanaa moytu di lekk-lekk yu baax si yaram ak a yëngatu du may toog fu ma toll maa ngi dox ak a yëngatu du may entraîné waaye fu ma toll maa ngi dox ak a yëngatu su ma xëyee suba teel may dox lu sori ba ñàkk dëpp te su ma néeg sax du may xendu ci toog su ma toogee lu yàgg rek jóg ut lu ma def yëngat suma yaram te may teel a reer du may reer guddi may teel a lekk te may dundee jën laay gën a lekk du may lekk ndawal gu bari ak yooyu jën laay gën a lekk te may lekk fruit ak végétaux surtout tamaate bu ñorut ma koy lekk tamaate bu ñorut fay guddal fan tamaate bu ñorut tamaate bu xaaraar fay guddal fan tamaate doom te ñun duñ koy lekk I'm fine thank you tamaate doom bu ñorut xaw ak a baax si yaram surtout tamaate Afrique yi nga xam ne organique la fay mag organique duy xam chemical yu bari comme fii Afrique bu ñuy def chemical yi duy bari de seen engrais yi melu ni tubaab yi seen engrais yu bon yi le yëpp gaaw a ñor rafet te baaxul yow boos nga du mbiri boos de yi ma lay wax nii yëpp seerut yéen a ko du jënd rek yéen seen xaalis bi ngeen koy jël di ko jëndee xeesal yéen Afrique aka di ko wutee ñaareel aka di ko xamee ay jànq yéen góor ñi instead ngeen jox ko jigéen ji pour lekk gu baax mu togg ko ngeen lekk ko nga koy jox dépense bu ndaw jël xaalis bu ndaw ba nga xam denc di ci xam ab jànq di ci xam ab jeeg boo jëndal këpp aka jëndal jeeg ba xeesal jeegi jànq yi léegi waaw di ci xam looy ngoroo nit moo tax xaqi jigéen ja di la dal ak gune yi ñuy lekk-lekk gu bon rek yow mi leen war a dundal jox leen lekk gu baax nga jël xaalis ba dem di ko mbaraane te ñoom buñ feebaree yow nga feebar lañ ñuy togg loolu ngay lekk xaq googu moo lay dal su ko defee ngay gën a xumu góor goo xam ne fay mbaraani wu ci jabaram du ko jox lu bari duy xam dara góor goo xam ne du joxe dépense bu doy jabaram du xam dépense bu doy muy yëg xaalis ba di ko mbaraane duy masa xam dara seetlu ko waaye góor gu xër di joxe dépense bu bari nit ña lekk ba doya dem ndugg indi ko soo xamee ne sa jabar boo ko joxee xaay du jënd diw gu baax nga dem jënd diw gu baax nga olive oil ba indi ko taaj ko ca kët ga dem ca supermarket ba yóbbu seen jànq yi supermarket te du ngeen dem sa supermarket pour seen waa kët jënd olive oil bu baax indi ko supermarket boo fa demee demoo fa pour ay spaghetti yeeg noodles yeeg ay biscuit yeeg ice cream déedéet yooyu fay reye loolu boo koy jënd it lu xem nga ciy jënd li nga fay demee mooy olive oil bu baax loolu mooy number one bu war a tax te supermarket ba ngay dem nga koy seet brand buñ lay jaay olive oil bu baax soo ko bëggee Italie nga koy xamee sax maa war a ñëw jox gune lifin bi ñu post ko bagage yi ñu post ko fam order yi ma war a post tey
you know danaa ñëwaat si kanam pour jaay vidéo wala guddi gëj naa jaay guddi te suma yenn client yi fa ñuy liggéey bëccëg guddi rek lañuy gis bagage bot ku ko gis toon vidéo yi may jaayee démb ak tey mu ngi YouTube bu démb bi bu tey bi tam dinaa ko def YouTube si kanam ya incha allah waaye ñun Afrique fañ war a xeew fii sax tubaab yu bari ñu ngi xeew ci lekk su ngeen toppee lekk gu neex rek da ngeen dee fat da ngeen xam feebar te du ngeen xam garab bitim réew sax amul garab Afrique ñu ngi xeex pour docteur yi jox ñu garab pour docteur yi toppatoo ñu loolu dëgg la pour nguur gi toppatoo ñu waaye fii sax nit ñi fañ fi xopp dee xopp fi xam cancer di naan garab xam stroke xam cancer xam problème balaa nga ko xam nga dem fa ma doon liggéey na la ca meer yaak paaya te ñu ci bëri dañuy màggat xam na si ñoo xam ne juróom fukki at ak dara la ñuy xam na si koo xam ne sax ñeen fukki at ak dara la xam ku gën a ndaw foofu ñeneen ñi juróom benn fukki at ñeneen ñi juróom ñaar fukki at ña fa am ay juróom ñeen fukki at wala juróom ñett bëriwut du ñuy màggat de feebar ngir lekk yu bon ngir stress bu bëri te duñ nangoo xalaat positif stress bu bëri fay joxe stroke joxe cancer xaw ma stroke nuñ koy waxee ci français ku ko xam na ko bind feebari stroke boobu nga xam ne bu la dalee sa yaram yu genn wàll gi fay dee doo man dara xam nga feebar boobu ak cancer ak yeneen ak yeneen i feebar moom la stress bu bëri di joxe gi nga feebari xol bu métti bi ñuy wax noonu sa dënn bi métti ñu naan feebari xol loolu stress fa koy joxe lekk yu bon fa koy joxe yu ci bëri waaye stress mooy number one lu koy joxe ak yeneen te Afrique dëgg la Afrique nit ñi fañ lay stress nga doggu nañu di la dóor di la toroxal ku ne xam na niñ mel ya loolu dëgg la waaye leneen li tax Afrique di stress mooy ñun duñu jël responsabilité fa ñuy nekk di bileem rek ak a yërëm suñ bopp dégg nga toog di bileem di yërëm sa bopp par exemple yow su fekkee yaa ngi xam sëy boo xam ne baaxul nga wax ak jëkkër ja ba sonn mu të nga xool sa wàll ci problème bi nga bako di def li la war moom mu lànk ne di def lu ko war nga wax ak moom mu të nga wax ak ay kilifa sax pour ñu wax ak moom mu të nga make a choice ida nga toog ignore ko te bul nangu loo naqadi la wala nga dem ñaari choice yooyu nga xam waaye nga ne ñaari yooyu doo ci jël benn looy jël mooy di yërëm sa bopp di jàmbatu di jooy di wuti sëriñ di jooy di yërëm sa bopp ku la wax ne sëriñ yi ñoo la mën a dimbale wax naa leen ba sonn ne sëriñ yi mënuñoo dimbale gëmu leen ma xoola sëriñ bu mag biñ arrest nii bu yàggul xoola Sénégal sëriñ bu mag bi nga xam ne mu ne fa lay jox gàllaay nga takk ko kenn du la tëj ñu tëj ko moom ci boppam gàllaay gu muy dimbale nit ñi pour kenn bu mu leen mën a tëj te moom ñu tëj ko mënu koo use ba buñ ko tëj ñi wax Mara Niass ñu fa di daanu lu yësi gisoo Mara Niass di daanu lu yësi Mara Niass lu muy daanu yësi Mara Niass mënta liggéey sëriñ ya rek ñu police ya rek ñu tëjji góor gi police yi xamee góor gi du leen mën a liggéey ñu tëjji góor gi a Mara Niass ci boppam sëriñ la moom it lu muy ñëw foofa di daanu lu yësi di yuuxu mel ni gune gu ndaw sëriñ boo xam ne yow àddina si nga leen di defaral seen problème àddina si tout fa ñuy jaaxle ñëw ci yow nga faj ko te yow boo jaaxlee di yuuxu xalaatal loolu fëgg sa ndeng yow di yuuxu ci caméra bi sëriñ boo xam ne yow bu àdduna si jaaxlee bay yuuxu fa ñuy ñëw ci yow nga faj ko te yow boo jaaxlee fëgg sa ndeng di yuuxu ni gune gu ndaw du jaaxle boo xam ne yàlla moo la nattu de déedéet nguur gi moo la jaay doole tëj la te mënoo liggéey nguur gi mu dof mënoo liggéey nguur gi xabtal leen ñu tijji borom mënoo liggéey nguur gi ñu def taati neen di dox ci mbedd mi yandali Macky Sall yi nag ñëpp Ami Diop maasi Ami Diop yi kontaan di ko film ku ci am góor yaagu tuuti ma gis ko ku ci am góor yaagu gudd ma gis ko nga ñu yandali def taati neen waa nguur gi tout lu tax mën leen liggéey ngir yàlla liggéey leen waa nguur gi tout ñu dof rungu def taati neen di yandal yi dem nit ñi di leen film Macky Sall jiitu ña ministre am ya topp ca mètre kilomètre ak ñëpp topp ca lu tax du ngeen def loolu yéen sëriñ yi la Sénégal moo gën ngeen di yuuxu wax naa leen xat yi yëpp ne leen ba leen sëriñ yi mënuñ leen a defaral seen sëy yi mënuñ leen a defaral dara sëriñ yi ñoom ñu ci bëri buñ la mënee defaral benn
fa ñuy wax ne fukk lañ la mën a defaral te duguñ yàlla te benn ba sax duñ yenn yi fay tombeel nuñ koy waxee di tombee la indi xaay gaaf yenn yi fañ la koy defal loola xam fekk yàllaa ko waxoon ne danga ko xam nga fàtte yàlla nag ne ñoom ñoo la ko jox for exemple tey su doon man maa bëgg a tukki ma dem sëriñ ba defaral ma gàllaaj ma tukki fekk yàlla waxoon na ne ami bërëm nangam danga fa dem bala ngaa dee ma fàtte yàlla ne mu sëriñ bi lu ma jox a tax ma dem fa te fekk su ma demutoon sëriñ yi tukki ñaata nit ñoo tukki ñu demul sëriñ ñaata nit a tukki ñu demul sëriñ léegi booy def business ba dox nga ne yàlla sëriñ bi moo tax business bi dox gàllaay gi ma jox te fekk nit ñaa ngi def business te xamuñ sax sëriñ seen business dox ay tubaab lañ wala beneen xeet xamuñ luy sëriñ te seen business yi dox bañ nekk millionnaire dégg nga ko waaye yow bi ko dem nga ci sëriñ ba ngay wax ne moo tax business ba dox sëriñ dëgg boo ko miinee fay tax doo gëmati yàlla te ñun askan wii sëriñ yii maaraañaat nag yuuxum yii ak sëriñ biñ jàpp ni yéene huma ko naqadina ma sëriñ biñ jàpp Macky Sall fa bon te soxot te xamee ji koy xaj ku ne xam na ko waaye aka lii la askan wi war a jàngee ci lii nag aka askan wee war a jàng ci lii surtout yéen ñi gëm sëriñ dëgg su ngeen xamee sëy bu bon ba tax ngeen di am cancer xamee naqat ba seen yaram bi yëpp wikk seen yaram bi yëpp feebar ngeen yow nga ne loo may xooxee yow sëy laa xaw ma joor loo may wax banaa amee wi allo salaamaaleykum waaw soxna si ñu ngi ziar maa ngi lay fay yaa ngi am jàmm jàmm rek alhamdulilah naka waa Gambie la yaakaar naa de jàmm rek may dem du ma leen mën a jël keneen kii ñëw noonu suma téléphone bi caaju waaw ok man de wolof yi ngay wax laa bëgg nga jàngal ma ko wolof yi ngay wax dafa neex de macha allah waaw dama ko dee jàngale kay ngay fay £20 ak juróom si weer bi man ni ngay wax olof de ni ngay wax olof di man jaaxal dama man di dama lay déglu rek mais toujours man dama naan kii moom xam naa ni wolof yi neex na trop moom macha allah alright jërëjëf waay naka itey nag ñu ngi si jàmm gis ngay commentaire ci actualité réew mi yooyu am na solo de moom waaw ñun di suñ problème moom benn problème lañu am muy Macky Sall du Macky Sall rek de kilifa diine yëpp ñu bëri ñoo mel ni Macky Sall fa la jëlee mbonam gi kilifa diine yu bëri yu ne Sénégal ñoo dul wax dëgg ñoom seen bopp te duñ nangoo wax dëgg te duñ nangu keneen wax ko non système bi la xam nga système moom daa yaatu xam nga système moom dafa yaatu système bi moom mooy li may faral di wax rek maanaam Sonko xeexut ak Macky Sall xëy na Macky Sall mooy acteur bi waaye ab système lay xeexal système bi dafa yaatu right now video bi is not about Sonko wala Macky Sall so beneen yoon maybe but yeah ok waaw jërëjëf waay thank you ok thank you kii de xaw ma kan la may dem waaye du ma yàgg ngir yàlla bu leen yàgg téléphone bi caajut ya dama war a dem fay caajut te maa war a dem voilà yi kay mu jël fan Abi Dior lu bees jàmm rek ça va bien ay Abi Dior boo ñuy xas day ñu si sóoraale loo mi da ngay xas Macky Sall rek ay ami moo video bi is not about Macky Sall ah video bi du mbiri Macky Sall de waaw mais xam naa du mbiram mais xam nga tey la yàlla dogal nga dugal ñu si sa live boo koy xas nii des fois rek dee ñu ciy rus daal ñun ñu ko bëgg loolu bokk ak yéen ah bokk na ak ñun xam nga ñun yow la ñuy topp moo léegi buñ la naree topp di la topp xanaa yéen seet xanaa Macky Sall fansam yi saaga nit ñi ndey aka saaga Sonko nag du ngeen dem wax ñoo ñu bàyyi non ñun ñun kay xam nga ñun saagawoo Macky Sall yow biir bu rëy beeg exactly kon léegi looy wax naan yéen naa leen kon yéen looy wax naan naa leen ba xew Macky Sall fansam yi nga xam ne lay sponsor ñuy saaga nit ñi ndey nag du ngeen dem waxal ñuñ kon kon dëgg la kon bàyyi nañ la ngay wax nga koy xas bopp yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm waaw alhamdulilah dañ la doon nuyu rek di xool si loo nekk ok later allez au revoir jërëjëf waay allo Ami naa noo def
maa ngi si jàmm rek. yaa ngi fine. maa ngi si jàmm rek man nga naan maa gorom fi jigéen ji naa fekk ji doon bind noonu moom mer la. waaw bu ami bul ne jigéen ji doon bind noonu te doon ma defal vidéo naan bu ma wax ci mbiri gune yi nga xam ne sëñ Modou Kara waxu si. ñun askan wi ñu war a ànd moos dimbale protect gune yi ak protect suñu askan bi. ñuy def jikkoy naa fekk moos. yow bàyyi leen ñooñu dañoo dof ñun yow rek la ñuy topp ami ci loo nekk. maa ngi si jàmm rek. yaa ngi fine. gars yi dañoo ñëwewul dëgg li ngay wax mooy dëgg balaa maa dee ñu naan ay Macky Sall nii Macky Sall naa li nga wax mooy dëgg Macky Sall moo war a bàyyi Sonko nit ñi libre comme que koo xamante ne nee nañ bu amul jàmm ñun duñu am jàmm na bàyyi kii xooli leneen ami wala. exactly beneen yoon bi vidéo bi duwul mbiri Macky Sall sax moo tax waaye xam naa ne te dama war a dem. waaye beneen yoon incha allah. waa d'accord kon nekkal si jàmm. waa jërëjëf waay Seera jërëjëf. ok Yacine mi xamal lu muy wax léegi bu keneen ñëw damay dem téléphone bi caaju ma ko take me I love you very much ami waaye téléphone bi caaju ma ko moo tax billahi léegi tey mu fay. allo waa Yacine. noo de. maa ngi si jàmm maa defoo dara. déedéet ziar naa bu baax. ok thank you. sa waxtaan bi am na solo lépp lay wax rek am na solo. jërëjëf waay. barki démb maa ngi seetaan nga post xale yu décédé ci manifestation bi dama see am rakk nag affaire bi touché ma. ndeysaan. mooy ki soloon lu rouge di noo def kurus bi. ndeysaan. mais siyaar naa la daal affaire yi am na solo. jërëjëf waay. bugguma yàgg ci ligne bi ndax su ma yàggee ci ligne bi rek affaire bi daf may kii mais macha allah. sa waxtaan am na solo trop. ndeysaan waa jërëjëf waay. massa. ok ñu ngi lay ñaanal bu baax. waa jërëjëf sigil ko. waa man ma war a dem yéen ñi bugg a ñëw nii ngir yàlla dama war a dem. xaaral ma jël Fatou Dieng waaye téléphone bi caajut bul yàgg ngir yàlla dafay fay de mun ngaa wax waaye dafay fay anytime caajut. Jóoba juba ma ne xaaral ma request dégg naa bi nga ne danga bugg a dem waaye baal ma ne xaaral ma request rek pour ñu ma am lu ma saani nii rek man maa ngi am biir bu métti sa menstrual pain waaye comme li nga def dafa important ba nga xam ne mun naa see duga ma joxe suma tuuti contribution rek man tamit maa ngi tukki nii right now waaye comme bugguma wax fan laa nekka si live bi but nekkuma Gambia at this moment lu ma nekk di wax mooy leena moo ma naxari si affaire bi ami yal na la yàlla fay ak li nga def ni yal na si yàlla jàppal ba pare gin laa yokkal gin laa mun a may xoli muñ because soo amutee xoli muñ rek lu bari doo ko mun a def Gambian yi wax ne ñu génnee suñ affaire si yëfi Sénégal man mënuma understand ñooñu yan façon nit lañ te óor na ma óor yàlla am nañ ay mbokk Sénégal gis nga man Ami Jobe xam nga man lan laa gëm man bu leen neexee man sénégalais ñu wax Gambian yi lu nekka waaye when it comes to this situation you don't have to be teg nga jël lii di ko personalize it's not okay ignore yàlla ko ba loolu mu ñu nekkuloo nit am na yoo xam ne loo mer yéena yi su demee ba xapun ay doomi aadama ñoo nekk di faatu te yow óor na ma óor yaa Gambien bu nekk am na mbokka Sénégal wala mu am xarit wala mu am àndandoor boo xam ne am na fa ay mbokka am na yoo xam ne dañ ko war a bàyyi di ko wax ci social media bi nee na Gambien yi mere naa leen trop seen yéen a jikko yi nit yi nekkuñ benn Sénégalais yi suñ ñu bugutee ñun buñ xool ne ñoom bugguñu wala bugga nañu moo tax ñuy def li ñun ñëpp benn doomi aadama lañ te lii su xapunee te Gambia Sénégal su amee problème Gambia am na problème ñooñu loolu lañ war a xam am na noo xam ne su escalaté rek du ñun duñ ci mucc yéen yi dañ war a bàyyi di ko wax yéen yi dañ war a bàyyi di ko puus muy dem amul solo amul njëriñ yaa understand man loolu rek laa bëggoon a joxe ñëw contribuer si loolu waaye di leen wax ne soriwuma Gambia nag but incha allahu rabbi yan ba pare di ñaan rek yan na yàlla def jaama Sénégal tamit yàlla defal ñëpp jaama waaye si barki alquranul karim thank you so much amin jërëjëf waay ok guys yéen da nga bëgg a ñëw waaye man may dem téléphone bi charge te yéen nataali Sonko yi ngeen xamee ni ngeen di ñëw di wax mbiri Sonko te lii du mbiri politique beneen yoon su may def vidéo amin mbiri politique yu bon yi xew Afrique man duuma politicien néew ma di wax pour politique just damay di wax pour ñu xam jàmm rek doxal dëgg yee moo tax may dugg si mbiri politique yi yenn yi ak comédie boole si ak waxaale suma dëgg but dinaa leen jël beneen yoon téléphone bi fay ñëw dagg is no point ma jël leen léegi may dem vidéo bi dama ko defoon pour ñun Afrique ñu jël responsibility buñ nekk di bileem rek su dul mbiri nguur sax bileem trop bileem nguur bileem jëkkër bileem jabar bileem mbokk bileem doom bileem yaay bileem baay bileem mag bileem rak bileem ñun Afrique loolu moo dee tax ba ñuy xalaku for exemple mbiri sëñ Modou Kara ma doon wax ni sax ne waxul ci xale yuñ tëddoo xam nga lu mu wax nit ñi ñoo war a yar seen xale yi ci kër gi
xale yoo xam ne ku leen doon jàngal dara moo leen tëddoo te xale yi ku ci gën a mag mu ngi am fukki at ak juróom te bu mu commencé di leen tëddoo ba tey xëpp na juróomi at mbala mu mat ko te ku gën a mag ci xale yi ray naa mu am fukki at ak juróom ki ci gën a ndaw xam juróom-ñaari at xalaatal ñaata at la ko commencé lu gune yi seen kilifa yi jël gune yi jox la ko ne la jàngal leen nga ne gune yi ñoo war a yar seen bopp gune yu leen kilifa yi indi si yow ne la jàngalal gune gi lu gune gi man sa loola lu loolu bokk ak gune gu yarut boppam gune gi soo ko waxee ne ko maccal suma xawra yi defal lii gune gi fay bañ nga ne ko soo ko deful ma dóor la su gune gi bañee nga dóor gune yi yëpp boolante leen ñoom ñëpp dóor leen su kenn bañee gune yaa ngi ko wax mu ngi si interview gune yi di wax mu ngi ci suma YouTube bi si kaw suma YouTube link bi si kaw ni soo ko bësee nga scroll down da nga gis vidéo bi fu Adamo doon waxee gune yi di la ko wax ni ne suñ bañee su kenn bañee tëdd ak moom fay dóor gune yëpp dóor yu bon xamee yar yu bon nag seen facaf yar yu bon yu seen yar yu lenge yu saf yu soxot yi ñuy facafee gune yi comme kuy dóor fas xam nga Afrique daara ni ñuy def gune ya surtout gune ak jigéen xam nga loolu ya soo loolu ustaat bu koy def ñu wax na ne loo ci wax nga ne sa yoon néew si ba pare gannaaw boo waxee sa yoon néew si nga ne nit ñi ñoo war a yar gune yi ci kër gi gune yi ñoo war a xam seen bopp nit ñi ñoo war a yar seen doom yi mais ni gune yi ñoo génn ci biti di sàcc wala gune yi ñoo génn ci biti def taati neen wala gune yi ñoo jos génn ci biti def lu bon ci gune yoo xam ne ki leen doon jàngal moo leen doon def loolu du loolu mooy yaa ngi bileem gune yi rek instead nga jël responsabilité nangu ko yow dama lay jox loolu as an exemple rek de loolu li ko indi si wax ji sax mooy jigéen ji nga xam ne man loolu laa doon kaas lu tax Serigne Modou Kara wax loolu jigéen ju waane jooj dem nag ne lu tax ma wax loolu dem di ma defal vidéo mooy jigéen ji ma blog noonu jigéen jooj moo indi lii si wax ji waaye man lu ma doon wax du mbiri lii dama bëggoon a ñëw rek motiver suñ bopp fàttali suñ bopp pour ñu jël responsabilité xam nga loolu dama ko dee bëgg di def man suma vidéo du wut mbiri politique wala mbiri nangam déedéet mbiri suma vidéo yëpp pour mbiri gëm sa bopp la ak doxal dëgg yooyu yëpp pour mbiri gëm sa bopp ak doxal dëgg la moo tax léegoo-léeg su ma ko fàttee wax dama dee ñëwaat du ma nangu ay jaay wala ay politique wala leneen tax ma fàtte loolu moo tax ma jóg lu tax ma jóg number one su ma liggéey ma di ko def mooy ñu jàng gëm sa bopp ak jàng doxal dëgg seet lu baax si ñun ak lu baaxul si ñun ñu di ko randu seet lu baax si ñun ak lu baaxul si ñun ñu di ko wax te buñ topp xaalis buñ topp bañ ko ñu mere buñ topp stupid stuff ye fame xaalis opportunity déedéet yeah soo tey lu ma bëggoon ñu waxtaanee ko mooy julli gaa ngi ñëw ñu jàng gëm suñ bopp bu kenn jënd lum xamut bu kenn def lum mënut bu kenn yónnee lum xamut bu julli gi tax nit di def lum mënut pour xam xaalis pour yónnee pour sa yaay xam xar bu rëy mu rey ko ci benn bés te fekk ni nga xamee xaalis bi setu wala ngaa leb boo tëddee doo nelaw wala ngaa def leneen lu ñaaw pour xam xaalis boobu soo paree yónnee ko ñu jëndee ko xar mu rëy sang ba mu set mu taxaw nit ña rendi ko lekk yow nga féetoog bàkkaat ba féetoog gàcce ga féetoog guilt féetoog jikko ju bon ja te jikko ju bon ji bu yàggee nga koy miin sa àdduna yàqu yow te nga bu sa àdduna yàqoo nga miin ko ba di ko def ba faaletu ña ngay jëndal xar ñoo lay xas ne la caga suma këpp bi ngelaw li ña ngay jëndal xar ñoo lay xas ne la caga bu fekkee jikkoy góor jigéen la su boobaa ñoo lay wax ne la góor jigéen tàppate leen vidéo bi léegi ma dem lu ci des sama batterie bi 10% moo des léegi tey mu fayee ñu ngay jëndal xar moom ñu ngay jëndal yére yooyu ñu ngay jëndal bagage yi julli yooyu ba tax ngay def loo warta def yéen a ngi dégg la ngay warta def loola su yàggee ba nga miin ko ba yàqu ca loola ba réer ba nuux ba nuuru ca biit loola ba nekk loola ñoo lay xas ëllëg ne la ngaa xalku ca caga nga wala góor jigéen nga wala drogue di la nga wala criminal nga booy jaay drogue bañ tëj la ñoo lay wax ne criminal nga ñoo koy wax sa doom ëllëg buñ bokkee yow ndey ak baay sax ndax fii ngay bokk ni ndey ak baay sax mu mere la di la xas doomam fay xas sa doom ne ko sa yaay xaj la wala sa baay criminal la wala sa baay xaj la wala góor jigéen wala sa yaay lii wala lii dégg nga fii ñaari gune yoo xam ne colsin lañ fa ñuy jotee kenn ka di xas kenn ka ba mel ni ennemi askan bi buñ jotee yow dañ lay xas mel ni sa ennemi te fekk ñoo yow bokk ak ndey ak baay buñ doxee sa xariti benn bakkan sax buñ jotee yow fañ lay xas mel ni sa ennemi duñ wax li ngeen jotee rek xam si fa ñuy luqati sa ay mbuut yu ñu xam ak yu ñu xamul sax créer mbuut yu xees jóor ko sa xariti benn bakkan koo bokkal ndey ak baay kon nag xamal ne yow moo nee di def loo waxta def pour nga yónnee xaalis ñu jënd xar mu rëy
pour nga ne bu la kenn ree wala pour nit ñi naw leen ñoom nit ñi ngay xeexal pour nit ñi naw leen est-ce que bëgg nañ nit ñi naw leen ndax gis nga Afrique ñoom ñu bari ñooy dee yi nga xam ne yow yaay dee fii def loo watare pour jëndal leen xar ñoo la gën a xam njëgi xar fañ ko bëggut a jënd yow lañ xam ne yaa koy jënd yéen ngeen a fa ne Afrique nit ñi fay jëndal xar yëpp xamuñ njëgi xar Afrique nit ñi fay jëndal xar yëpp ñu ngi bokk ay natt yoo xam ne buñ ko sottee xaalis ba buñ la ko joxoon ngay xiimu nga ko dut yëg sax ne bokk nañ ko nag ñoom ñu bari waxuma laak buñ koy sotti doo ko yëg te fañ koy defee seeni soxla ndax bu xar taxoon ñuy bokk natt yooyu xat mu ne ñuy bokk natt pour jënd xar ndax buñ ko doon def da nga sonn ñu ko noonu lu leen di yónnee ci xat bi rek doy na bu tay mi xar jotee fañ la wax ne bul jënd xar jënd naa xar nga ne ko mu ne la xar si natt bu ma bokkoon ñoom ñaata ñoo lay wax loolu yéen a ngi ne teg nag su may wax lu am fayda moo tax askan bi kenn duy wax lu ñu jëriñ ñëpp fa ñuy ñëw rek di waxi laalante waxi saaga ndey wala jaay wala just waxi opportunity wax dara pour ñu am connexion lu leen jëriñ ya because sooy wax lu ñu jëriñ sa ngay wax ba sa yuur gi métti nit ñi di la xool ne ngàmmu mel ni fañ tiit wala fañ dof wala fañ jaaxle comme li ngeen war a def bu ngeen gisee vidéo saaga ndey vidéo bu bon ni ngeen war a xéemoo noonu ngeen di xéemoo bu nit di wax lu ñu jëriñ ngeen mel ni ay ngaana yu si butu fay tàng xol te bu nit demee ci vidéo saaga ndey wala waxi caga nga gis xol ya nañuy demee ak séddoo ba di few yi dem vidéo ba TikTok di ko joxe foog ne vidéo bu baax la du xam ne vidéo bi baaxul askan wi moo feebar du ko xam déggul xolo ko TikTok xamoon du ko def ndax wóor na may TikTok yërëm nañu cay ni si sax yërëm nañu ñu nit ku ñuul nañ xal ko te ku ne xam na ne suñu wër a diggee tax ñu xal ko ku ne xam na ne mënuñ lu du lekk ak fecc ak yëfi caga ñetti yooyu xadduna si yëpp xam nañ ne nit ku ñuul loolu rek lañ man TikTok bu déggoon xolof du jël vidéo caga yi ak vidéo saaga ndey yu bon yi di ko yóbbu foog koy jël vidéo yu baax yi nii di ko jox nit ñi waaye déggul xolof te yéen ñiy seetaan si yéen lay xool pour ngeen bës séddoo mu xam ne vidéo bi baax na ngeen joxe comment yu baax bës séddoo wane laay yees dimbale borom vidéo bi rek mel ni ku doon nit te du ngeen ko def ci vidéo xay yi ngeen koy defee bu ko defee mu joxe ko waxuma lii pour man de man ñi ma gën a man vidéo yu baax ñu ngi fi maa ci gën a tuuti te man su may wax kàddu gu ne ma koy wax pour bu ma deexoon nit fekk nga dégg ko nga ba ko xel mënoon naa xa dee tey ëllëg keneen di def vidéo bu baax ba gën suma bos ngeen def ko ni ngeen ma def ba mu gedd ba man xoli muñ bi faatu di wax ne ma xamee ko man ma ko xamee ba pare maa xam askan wi ni ko noon banaa wax yu baax yi may wax bu yàgg xamul wax yu baax yi façon ngi ennemi bu ma indi lut te su ma doon wax yu bon jëlee ci xaalis jëlee ci ñëpp bugguma ak xaalis mbala ñu bari bugguma boobu te ma cuus wax yu baax yi di ci xam zéro xaalis di ci xam nag xaalab noon nag wax njëriñ li laa xam loolu laa focus rek te xam ne su doon suma ay doom ñoo ne ci askan bi ma jut ñëpp li ma leen xéene moom laay wax ba yuuxu dégg nga ko li ma xéene suma ay doom laa xéene askan bi moo tax ma di ko wax ba yuuxu duma leen wax leneen lu ma xéenewul suma doom loo xam ne suma doom bu ko doon def ma xas ko moom la keneen di def ci askan bi ma di ko xas loo xam ne moom laa xéene suma doom moom laay wax nit ñi di ko def moo tax ma cuus loolu waaye aka askan bi moo naqadee dimbale te yéen su ngeen bàyyiwul xel seen vidéo yi nu ngeen koy follow da ngeen yàq askan bi yéen seetaankat yi fekk yéen a ngi support vidéo yu bon yi bu ngeen gisee vidéo bu baax ngeen mel ni ngaana gu lekk cëxët vidéo yu baax yi ñu koy def yu bari danañ give up gedd di leen seetaan ak ñu bon ñu yàq seen doom yi yàq seen askan yi da ngeen ko réccu de man Ami Jobe da ngeen ne daan naa ko wax da ngeen ko réccu ndax man mi sax léegi laa xam jot ni di def vidéo yu bari ngeen di ko gis waaye da ngeen toog ba na moo ku leen wax ne may continuer vidéo yi ba xëy màggat de ngeen gëm ko yéen da ngeen toog ba namm ma ndax du su may def vidéo yi du nekkati nii ndax du ma xamati seen jot bi ndax du ngeen féetoog vidéo yu bon yi bi ko keneen ko war a jóg wax ni Ami Jobe def lu baax su boobaa wala léegi nii sax ngeen koy seetaan ni ngeen may seetaane ba borom gedd di leen seetaan ndax borom du xam xol bu ma xam xol bu ma xam lu ma dund rek a tax ma xam ko mooy xoli dëgër bopp bi ak bugg askan bi ba mu jaral ma noon yi ak saaga yeeg defante bu ma nit ñi def yëpp ma ne lànk rek te suba su ma xëy rek gën a xam doole ci askan bi gën a dëgër gën a gëm suma bopp gën a gëm li may wax loolu du ñëpp a ko man aka maa xam ne du ñëpp a man li ma man ci askan bi xat yi yëpp juróom benn xati yàlla benn kàddu bi ma di ko yuuxu nit ñi di ma saaga ndey aka di ma tuutil aka di ma def dof suba su ma xëy rek repeat kàddu genn kàddu gi
bu ma deexoon ni da ngeen ne Ami Jo wax na dëgg du ngeen gisaat ko mel ni man surtout bu gisee li ngeen may def at yi yëpp ci waxal leen jàmm rek fi ne kuy jóg fay cuus ñaar i da wax pour opportunity mbala mu wax waxi caga wax pour lu ko jëriñ mbala mu wax waxi caga wala mu jaay xanaa loolu what's the point ngay wax lu jëriñ nit ñi ñu di la ci saaga di la def noonu ba pare duñ bës duñ séddoo mel ni ay ngaana yi seetaan ngay wax ba sa bopp bi métti ñu naan la dof bi xanaa ñoom ñoo la gën waaye soo gisee may wax mel ni yéen a ma gën wax di wax mel ni dof bi ngeen may xooxee continuer di wax rek dofuma te gënu leen ma barki salaatu fatiha askan wi rek laa gis fu mu jëm may tiit ba duma nelaw xalaat suma doom yi ëllëg ak suma doomi mbokk yi ak yéen ñëpp seen doom yi ëllëg ak suma doomi mbokk yi ma xéene ñu xeexu xam jàmm su ma deexoon sax ñun mag ñi buñ deexoon it gune yi mën a dund jàmm mën a dund gëm seen bopp mën a dund programme xam famille bu baax bu barke bu dëggu loolu rek a tax may ba sama bopp bi métti waaye du dof wala nangam li ngeen may xooxee yëpp dégg ngeen ko allo téléphone bi léegi mu fay sax da ngeen ma wax loolu ma dof seen kaw soo léegi noonu la askan bi nañ leen baqel julli gi ñëw ni bu kenn tëb yónnee lu xamul soo xamul njëgi xar bu ko yónnee neel xaw ma yónnee la nga xam nga lan la Afrique ñoo la gën a mën a xam njëgi xar ñoom ñu bëri fa ñuy bokk ay natt di ko sotti doo ko mës a yëg di ko defee seen yeneen soxla bu leen xar soxoloon li ngi leen di yónnee ci xat bi yëpp ñu di ci teg natt di ci def leneen wala ñu mën cee génnee benn $5 $10 di ko denc ñu ko doon tey jënd nañ xar di ko dénk borom bitigi Afrique fañ leen di mën a dénk xaalis dénk ko téeméer beneen yoon nga dénk ko téeméer mu bind beneen yoon nga dénk ko téeméer mu bind ba mat junni ñaari junni mat juróomi junni mu jëndee ko xar bu taaymi xar jotee mu jënd ko fañ koy def borom bitig yu bëri mooy banque waa koñ bi Afrique surtout Gambie xaw ma Sénégal de loo ko jox mu bind ko dencal la ko jarul dem banque sax di sonn su jënd xar jotee nga jënd wala nga di ko def banque ay $1,000 ak ay $500 di ko dajale banque buñ la yónnee nga génnee ci $500 denc buñ la yónnee nga génnee ci $1,000 denc la ca def nga lekk bu taay mi jënd xar jotee nga ne borom noppalikul xam naa njëgi xar waay niti Afrique kañ la ñuy mas a wax ñun ñu ne bitim réew ne ñu noppaliku ren gi bul jënd xar nga tiit ne xëy ne ko mu ne la waa nga ne ko mu yow lu tax nga wax lii xaay nga mel ni koñ mbéj tiit mu ne la parce que man jënd naa xar man xaalis bi may yónnee ma ci daan denc borom fa lay respecté tiit te respect la te kontaan te xéemu ndax du wut ne ñun ñu leen di yónnee njëgi xar nit ñi yónnee njëgi xar xat mu ne du wut ne fañ ko man ñu bëri fañ la ko yónnee seen banque account bi zéro mbala ñu leb sax boog yónnee la ko mbala ñuy tëdd ak ay nit pour ñu mën a xam xaalis bi yónnee la ko mbala ñuy jaay luñ war a jaay dorog yeeg yooyu pour ñu mën a xam xaalis bi yónnee la ko te ëllëg buñ leen jàppee ñu tëddi kaso yow yaa leen di hooyee criminal sa doom yi hooyee ñooñu seen doom yi criminal sa baay fa tëddoon kaso di criminal la sa yaay fa tëddoon kaso di criminal la jaaykati nangam la sa doom yi yow mi ñuy yónnee tey wala borom buy rakkam la wala magam sax bu xulóog moom ëllëg wala doomam xulóog moom ëllëg moo ko koy xasee wala xasee ko sa doom sa yaay cagala wala sa baay cagala te fekk nga daan cagatu di leen yónnee xaalis ba mbala nga jaay la wata jaay di leen ko yónnee seen doom yi ñoo la koy xasee yow xasee ko sa doom ndax xam ngeen ne Afrique ku fiy def loo warta def pour nga xam xaalis yónnee leen ko ndax xam nga ne ëllëg Afrique ñi ngi koy jox noonu buñ la meree ñoo la koy xasee seen doom yi xasee leen ko loolu laa bëgg ngeen xam ko ndax xam ngeen loolu yéen waa Afrique xamu leen ko laaj ko nit ñi nga xam ne seen mbokk yi fañ leen di mere di leen xas loolu ñu bari dund nañ ko wax baaxul rek wax baaxul rek oytul leen lu ngeen xamut bu leen ko yónnee lu ngeen mënut bu leen ko yónnee su ngeen xamul njëgi xar bu leen ko jënd jox leen nit ña la ngeen xam ñu dem jëndi ganaar lakk ko suñ buggee njëgi xar nañ meg soo ne xat buy ñëw ñu programme ko ñoom ci seen bopp nit soo buggee dara doo ko yaakaaree nit xat bu ne ngay yaakaar nit su borom deexee foo jëm yow kenn xat bu ne ñu di la yaakaar ñoom nañ commencé di plan gis nga Afrique feek ñu ngi leen di dimbale ni ñu leen di dimbale ñun ñu nekk bitim réew Afrique du mas a développe xanaa yéen xamu leen loolu xanaa yéen xamu leen ne Afrique li tax développe waxuma nguur gi seen wàll ci liggéey bi loolu war nañ koo def waaye maanaam ñun suñ famille lu tax développe tuñ famille yu bëri xanaa xamu ne ñun ñoo leen di teree développe ñun xanaa xamu ne bokk na ci li tax tubaab yi di gaaw a génn seen kër dem dëkk ñoom kenn di liggéey mooy du ñu xam kër gu ñuy dëkk
ñuy dëkk waajur yi kenn ku nekk sa néeg nii comme néegu ma dëkk nii you know su ku nekk magee génn dem uti néegam moom it fa bokk fa wuuteeg Afrique nga xamee sa kër famille dëkk fa di defante di xuloo di xeex ci kër goo xam ne moomuñ ko sax yow mi ko moom ñu def la xaj yow mi moom kër ga di xuloo ka xeex ka defante ka bañante ci kër goo xam ne moomuñ ko waruñ fa ne sax bu ñu amoon jom yow ni nga lijjantee ba xam ko noonu lañ war a def mbala ñu génn sëy bu dee ay jigéen lañ bu dee ay góor lañ ñu génn lijjanti xuti feneen fuñ dëkk de waaye déedéet fa ñuy lam singu sa kër gi dëkk fa yow di xuloo ka xeex aka def la ennemi yow mi ko moom te doo mën a wax yu si bëri ngir ngay bañ sa yaay mer wala sa baay mer dégg nga ko gannaaw boo leen lijjantilee kër googu ba jënd ko léegi ñu ne nag leen jëndal xarxat mu ne boo ko jënd xaj nga baaxoo boo ko xamee boo ko xamul seen yoon néew sa ok léegi xar moom noonu ñoom buñ ko bëggoon a jënd mën nañoo dajale luñ ko jëndee xat mi yëpp li ñuy yàq di ko jëndee yëre yu seer di ko demee xew di ko sotti ay natt di ko lekk di ko defee seen yeneen soxla buñ ci dajale woon njëgi xar mën nañoo jënd fukki xar yow jëndal nga leen kër defal nga leen lu ne te ba tey yow xar sax buñ ko lekkee yow la ñoom luy seen njëriñ te yow li nga lijjantee nag ba ñëw fii ni nga lijjantee nag ba xam ni nga xam ba tax ngay def yëpp boo neexee Afrique sax buñ lijjanti woon genn wàllam xam lu ko raw ñoo dul lijjanti you know ba pare di la blame you know léegi yow yaay nekk di stress ba dee mbala nga gëma di sa bopp ba dugg si loo war a dugg pour bégal leen te ñoom sa ay noon leen ñoom ñu si bëri buggeel gi ñu lay jox féeg la li nga xam moo tax ñu bugg la seetal keneen ki ne ak yow ci famille bi te mel ni yow ci famille bi te xamul nga xool ni ñu koy defee xaj bu dee kook sa mag la wala sa rakk wala ku manti na ci famille bi nga xool kook bu fekkee ne ku gore la ku baax yaru nga xool ni ñu koy defee xaj yow mi nga xam ne yow lañ yaakaaree xar wala dara nga xool ni ñu lay joxee fake love they don't care about you xar mi ñu la yaakaaree wala xaalis bi wala kër gi wala opportunité bi ñu la yaakaaree moo tax ñu di la jox fake respect boobu waaye xam nga respect kenn du ko mën a fake yow sax danga dee xam ne lii is fake yee nga xam ne kii keneen ki ñu yab nii man su ma toogoon ci fi mu toog moom niñ ko def lañ may def mooy keneen ki xamul dara ci famille bi seetlu ko rek maa ngi wax ngeen ne teg de yéen a ngi dégg li may wax wala lan bi ko yéen a ngi séddoo waaye ba tey bësu leen vidéo bi tapoté ko yee léegi téléphone bi fay sax may dem léegi mu fay guys loolu mooy problème bi léegi mu fay jaru ngeen di dugg du ma leen mën a jël léegi mu fay dama bëgg a wax li ci suma xol bi nag gis naa wax mbiri family issue you know ak affaire yi nga xam ne moo ñu indi problème indi ñu stress tax ba ñun duñ barke ñoom duñ barke you know loolu mooy suma wax dëgg man suma wax dëgg du mbiri nguur ak politique suma wax dëgg mooy suñ réel problème yi ñuy jànkuwanteet buñ tëddee suñ kaw la nga xam ne boo xamoon président bu baax nguur gu baax it doo xam jàmm ci façon yi jikko ji man loolu laa dee wax loolu mooy ami xolof man loolu mooy man laaj ko ñi ma xam man mooy loolu réalité façon ngi réalité bu ne nag fa laay fëlee tey lu ma bëgg a wax mooy Tabaski gaa ngi ñëw oytul leen bu leen yónnee lu ngeen xamut surtout yéen ñi ne bitim réew surtout ko xamut këyit bul dem di cagatu bul dem di jaay loo wata jaay bul dem di tëdd ko wata tëdd di def mbiri góor jigéen wala mbiri jigéen wala tëdd góor wala tëdd jigéen su dee jigéen nga wala góor you know just tëdd nit pour xam xaalis wala nekk ak borom mu jox la xaalis ngay farantoog moom wala cagatoog moom is all the same ca farantu is like professional caga tëdd ak nit mu di la dimbale ngay tëdd ak moom mu di la dimbale ak mu fay la tëdd ak yow yëpp a xem just bële moo gën a professional ye civilized one la ye yëpp benn la cut all of that sa jigéen yaa wala sa góor yaa moo gën a xam solo xaalis bi ngay xam di ko yónnee Afrique loo leen yónnee xaalis du tax ñu barke bi ko ñoom ñoo bëgg ta barke suñ bëggoon a barke yow li nga lijjanti ba toll fi nga toll ba di leen yónnee danañ lijjanti lu ko raw ñoo la gën a doon nit fuuf gënoo leen a muus dégg nga li may wax suñ bëggoon a nekk di jaay gerte ka jaay mango ka jaay sarasa ka jaay banana ka jaay lu ne ba barke ni pël fuuta yi def danañ ko def te you don't need nothing pour nga def loolu you can start from zero di jaay gerte caaf ye su yàggee ngay jaay gerte caaf ak banana bu yàggee ngay jaay gerte caaf banana ak ay madd ay kaba saras bu yàggee ngay dem ba xam sa taabal bu mag bu yàggee ngay dem ba xam ci ay million pël fuuta yi ngay xeeb seen taabali saras yooyu xëy boo xamoon lañ cay xam bu yàggee fay développe bañ samp bitig nag nga naan ko xanaa du pël bu li xamee woon taabalam Afrique ñoo bëggut a développe kon yow ni nga trayé yow ba ñëw bitim réew ñoom ñu bëri bëggu ñoo trayé noonu fa ñuy toog di la bileem ñoom ñu bëri bu dee jigéen lañ sax bëggu ñoo tray xaduna bi léegi mbooleem kuy tray ku ne danga mën a gàddu sa bopp billahi wallahi tallahi fii gune yi fi xam fukki at sax
wala fukki at ak ñaar fa ñuy gàddu seen yaay gàddu seen maam ngir ñu ngi leen di yónni jaay gerte jaay xorom jaay màdd jaay soraas jaay lii gune xenu palaat génn dem jaay man bu ma duxee gune sax fukki at ba ma koy xam fekk maa ngi dimbale suma yaay di jaay ay soraas ak mango ak banana ak lu ne mboq ak lu ne lakk naa ko di jaay even doo maa ngi doon sëy yi bu ma duxee gune waaye si jaay laa ne woon it saa wu ma ñëwaatee ci kër gi du ma toog ba mujj gi ma jàng létt ci suma mag laa ko jàngee muy létt di jox suma yaay xaalis bi ma jàng létt ci moom doxee si létt ba létt moo ma indi fii te kenn joxuma school de kenn joxuma dara gune na léegi fa ñu am sax school boobu sànni school ba duñ jàngi métier far boole si toog nag kël ñële di xeesal ñële di tuxtaay ñële di def lu leen neex yow mi ne bitim réew ngay cagatoo ka jaay doroga ka farantu di leen ko yónnee wala ngay liggéey guddee bëccëg ba doo lekk doo naan oto doo ko mën a xam kër doo ko xam sa néeg doo ko defar sa sëy bi sax loolu dafay tax sa sëy bi am problème bi ko sa jabar doo ko jox xaalis sa doom yi doo leen jox xaalis doo leen jox néeg bu baax doo leen jox lekk gu baax ngir ñoom ba pare nag ëllëg bu sa doom yi magee yàqu stress ba am problème ñu ne la sa doom yi fañ xal ko doomi diw ja drogue di la wala doomi diw ja nangam la sa doom yi buñ stressé bi ko mënoo leen toppatoo bañ am problème ëllëg ñoo lay xas seen colsin yi ñoom ñoo leen di xas colsin yi nga daan dimbale ba sa doom yi xalaku ñoo leen di xas ëllëg dégg nga ko colsin yi nga daan dimbale ba sa doom yi xalaku bu sa doom yi xalakoo ñoo leen di xas sa doom yi soo leen mënta jox taay mënoo leen a jëndal yëre mënoo leen a dimbale mënoo leen a jox sax dara lu baax bi ko xaalis boo xam yónnee ko Afrique ba sa doom yi xam dépression par exemple bi ko ñuy gis seen morom ñi di leen ñee wala nga xam naqadi deret because Afrique ñu ngi la teg pression nga naqadi deret Afrique pression bi ñu la teg tax sa sëy bi xam problème suma téléphone bi léegi tey mu off yee just this is serious please déglu leen ma ye Afrique problème biñ lay jox tax ba sa sëy bi xam problème yaag sa jabar te yëgoo ko ok xaalis problème daf di tas sëy yu bëri xaalis moo ko tas ak gune xaalis problème ak gune problème ak family problème ñett yi ñooy tas sëy number one fay tax sax nit ki njaaloo te du bugg a njaaloo nit ñi njaaloo ñu bëri dañ stress moo tax ñuy njaaloo stress daf dee tax nga nangu loo warta nangu bu dul njaaloo sax dugg ci loo warta dugg nangu pour nga xam xarit bu bon boo la nangu pour nga njaaloo bi ko njaaloo dafa neex obviously so boo stressé fay gën a tax nga def ko pour nga happy ok comme ni nit ñuy stressé di tux wala naan wala dorogu wala whatever ya sëy bi léegi su fekkee ne Afrique ñu ngi lay toroxal fay tax sa sëy bi xam problème nga nekk di xam problème di yuuxu ak sa jabar ngeen di xam problème because bu tuut bu ngeen xam mu dem ngeen di live in fear ngeen di tiit di xam ne mënu leen a xam dara te du ngeen ko mas a mën a xam su ko defee ngeen di mer kenn ku ne naqadi dara du ngeen xam sa lu tax ngeen mer fekk xaalis problème moo tax ngeen mer su ko defee ngeen di yuuxu gune yi di leen dóor gune yi duñ xam jàmm ci kër gi su yàggee gune yi commencé xam xarit yu bon xam lifestyle bi bon because ñu ngi stress su ko defee Afrique ne diw doomam ya fañ xal ko di séem ñoom ñu nga doon dimbale ba tax sa doom yi xal ko te fekk yëgoo ne sax ñoom ñoo tax dégg nga ko waxuma bu kenn dimbale nit de boo dimbale bii gëj naa see def vidéo ye dama si def vidéo dinaa si ñëwaat yee dimbale bi suñ ko oytu dimbale bu bëri bi ñoom duñ ma sa barke fa ñuy baxee seen bopp rek di dof doflu doo ko tay de Afrique gi nga boo fay dem buñ xamee ne yaa ngi ñëw buñ waroon a jënd maalo sax duñ ko jënd saa ko ceeb buñ ko waroon a jënd duñ ko jënd fa ñu wax ne yow boo ñëwee jënd ko lal buñ ko waroon a jënd fa ñu wax ne yow boo ñëwee jënd ko nga fa ñu bëgg nga ñëw fekk leen ak lal bu màggat bu damm ba ndax nga jëndal leen Afrique dañuy tëdd ci lal bu damm ay xat di xaar pour yow nga dem saa woo demee jëndal leen ko surtout buñ xamee ne xam nga këyit saa wala neexee dem fa ñu wax ne diw bu ñëwee gis ko jëndal ma laal diw laay xaar di sotti ay natt nag di ko defee seen yeneen soxla ya leen soxal lal bi yow mbaam mi lañ koy baxee ba saa woo ñëwee for exemple ba gis lal ba nga jënd beneen néeg bi fañ ko war a peinture ne diw lay xaar ba su ñëwee su ko gisee dana ko peinture saa wuñ sottee natt defee ko leneen te natt yi Afrique di sotti laa la wax ne la mën nañ cee yóbbu nit màkka waxuma la ak jënd xar waxuma la ak peinture néeg wala jënd lal soxla yi ñuy xaar ba ñun saa wuñ demee def ko yëpp ba sooy dem ngay tiit xaalis boo xam du doy ñun ñu bëri fa ñu xam këyit toog fii ñaata xaat duñ dem ndax xaalis bu ñu xam du doy te loo yóbbu du mat soo demee fekk kër ga mel ni gent ku la wax ne kër gi laa doon yónnee xaalis sax xat yi yëpp doo ko gëm ndax xaalis boo leen yónnee duñ ko jëndee dara sa kër ga ñu ngi koy def ci seen bopp di ko demee xew di tiitaru di ko jëndee yére yu seer di wanehu di ko jëndee xeesal di ko defee yeneen yu stupide duñ xalaat ne xaalis bi ku ma koy jox fa ko liggéey te ma ko war a respect def ko ci lu xam fulla ak fayda loo xam ne sax moom dana ko gis waa koñ bi gis ko respect ma nawloo ma déedéet fa ñuy dëkk si néegi men doo yónnee dara boo waxee ñu naan dund fa seer lii ki laa te fekk xaalis bi yëpp duy dem si dund fañ ciy def natt fañ ciy dem ay xew di wanehu fañ koy jox keneen kuñ ko war a jox def si leneen daal xaalis bi yëpp buy dem ci dund sax waxta dem ci dund dañ ko war a jël jënd ay gerte jënd ay mango jënd ay banaana di jaay business wala ñu lakk beñe dugub di ko jaay faraay beñe dugub jënd saako dugub di faraay waaye duñ ko def
gis nga man Ami Jóob mi sax dimanche gi may fraayaat bañ a jaay man mi ne bitim réew fii maa ngi fii di fraay bañ a di jaay di sol ay këpp di jaay di taxaw di létt ba suma ndiggali damm xat yi yëpp noonu laa fi nee ye lu ne ma di ko def ye ñoom duñ def genn wàllu góob ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bu ñàkk ba ñoom ñu war a def loolu duñ ko def yow mi ne ci dëkk bi nga xam ne xam na koom-koom yaay def loolu yow dëkk bii ku fi xam koom-koom yow yaa ko wutal sa bopp seen doomi réew mi ñu si bëri ñoo la gën a ñàkk duñ liggéey ñu ngi toog comme na yeneen nit ña bugg a xal ko Afrique toogee digg Scotland gi ma ne nii semaine bu ne nguur gi di leen jox ay juróom-ñaar fukki pound ak juróom matu sax lekk waxuma laa courant waxuma laa gaz duñ fay courant duñ fay gaz nguur gi di leen ko fayal fa ñu xamee ay bor ba nguur gi di leen ko fayal suma këpp baa ngi naaw rek ye I don't know who is that gunay tubaab yooyu yox suma téléphone bi léegi mu fay guys ye bu leen fàtte këpp yi rek mooy këpp bu ma dee sol si vidéo yi këpp bu ma dee jaay la ngi naaw rek but you know so it's like that Afrique ñoo bëggut a développe loolu laa leen bëgg a fàttali yee guys ngir yàlla bu leen fàtte loolu rek laa leen bëggoon a fàttali si bëccëg gi tey gëj naa wax si Afrique si réalité bi ne ci ron man duuma Ami Jóob politique comme nu ma leen ko waxee surtout politique yi Sénégal boo gisee may wax Macky Sall li ma koy wax xayu Sonko wi laa xamoon fu muy mujjee ne ay nit danañ dee te xéenewuma ko woon Sénégal moo taxoon ma ne di xas Macky Sall di comédie ci moom boobu ba tey waaye man duuma niti politique de ñun Afrique suñu réalité ñun ñoo ko war a jël nangu ko xool ko te réalité bi soo koy xool ngay bañ doo bañ ko la mere parce que ñoom soo bëggee ñu génn ci réalité bi fañ lay mere parce que soo bëggee ñu génn ci réalité bi duñ ci nangoo génn léegi yow yaay dog sa wàll nga ne lii doy na you know su dee mbiri yónnee xaalis bu ëpp la nga ne lii doy na doo yónneeti yónnee bu ëpp lu xam fayda dëgg mooy tax nga yónnee you know kot danañ la mere fii xarit bu bon sax boo ko xamee nga ne xaaral ma oytu kii dana la mere but it's good lekk gu bon sax boo koy lekk te miin ko for exemple nga ne xaaral ma wàññi ko sa yaram bi dana ko laaj te namm ko but it's good for you yeah boo jógee fu mu sama maas yi jóg taxaw di yëpp si jéem a yëngal sa yaram bi dana métti sa yaram bi dana la mere but it's good so don't worry about nit ñi mere la because yaa ngi jël good decision nit ñi nañ la mere nit ñi nga xam ne nekkuñ nit ñu baax soo jëlee good decision dañ lay mere good decision boobu su fekkee ne ñoom du leen affect sax fañ lay mere xamoo loolu xañaane la loolu dafa fag ne yaa ngi choose good decision di ko def fañ lay xañaane loolu merci surtout bu fekkee daf leen di affect ndax nit ki su fekkee te yaa ngi jël good decision yi mooy lan mooy dootuma la yónnee ci xaalis bu ma xamul commencé di look after sa bopp du woo gune ba may xem ni yow yaakaaruma woon kenn defaral sa bopp wala jos buggoo dimbale sa bopp sonn naa xam nga loolu du arrangé borom de koo xam ne fa miin di jël ci yow xam nga loolu du ko arrangé waaye bu dee fa gore fay wax ne kii wax na dëgg xat yi yëpp mu ngi may jox sonn na wax na dëgg war naa xa jox sama bopp ne man de su ma meloon ni moom nu konoon du ma sonn moom yaakaaru kenn boppam la yaakaar moo tax ma dem ba yaakaar ko moom fa yàgg dimbale boppam yàgg gëm boppam war naa xa def ni moom wax na dëgg lim ma joxat yi yëpp su ma ko doon yuut di jaay gerte wala may jaay ay mango ay banaana sax ni konoon tey développe naa wax na dëgg su ma doon saaf bañ a dugub sax konoon tey xam naa nga nangu dëgg googu te doo mere borom ba tey nga loof ko respect ko xam ak moom jàmm ñoom ñu bari duñ ko def xam nga lu tax fa li nekk di la bileem baak si li ma doon wax ñun dañ war a bàyyi bileem fa ñu nekk di la bileem oh fa bon léegi oh fa wecceeku oh man kay man maa ngi mel ni ko xamul mbokk bitim réew xoolal ni ma soone oh my god fa xam nit ñoo xam ne fañ miin di yërëm seen bopp ak di yërëm tëlu te nit ñi def loolu ñu si bëri ñoo la gën a xam soo xamoon liñ denc ngay waaru si yàlla xamal lu tax ñuy denc loolu nag xamuñ ne buñ dencee ba denc bi bëri mën nañoo dee anytime bàyyi ko fi te kuñ ko bàyyee denc bi ko mën na koo jël yàq ko denc bi yëpp dem zéro xanaa xamuñ loolu kon lu tax duñ use loolu noonu dimbale seen bopp li ñuy denc use ko commencé di jënd di jaay wala use ko commencé di def dara pour yow nga xam jàmm guys maa ngi ñëw dem téléphone baa ngi ñëw fay signal na ma su ma demul fay seen kaw may nekk si wax ji rek mu ne kamaj billaay signal na ma bot loolu rek laa bu ngeen xam ne Afrique ñun duñ mën a dimbale Afrique